ayaso daanu joglen deglu Musa mu tag fi Mustafa ma ñu tudde Yasin gejon na way ngir ñi sacc ci talif te sen bay sax ferul basin fa Yasin subuhun way qudusun rewi sodan gumboy xelleri sax di palam tu Yasin ngelemte bon ndekon jahil du talif te xeller wër tayab njaccar fa Yasin wallahi nda ma ngi soru ñalor gu dangang xana dafa rep fu am dafa reer fa Yasin ku tekkale bamba ak serignam da fay nar nde geej ga fa ndar jisefu ko mbar fa Yasin pa jog hajog murid yuy daw haramul ku man nako def sibefu ko wor na Yasin ku xam bay way nga far way ngeen ji yonnen ndegam xam xam ba leer na basar ci Yasin serigne touba ne man sama geer gi may way du deglu geewal bu xol bati lim fa Yasin serigne touba ne kuy talif nga talif ci saba ya ak ci wali yo ba ci Yasin ku wayte wayo ci yonnen ba ci wayam haraf ya nga way da ngeen ko layo fa Yasin te yonnen daf ne wajuma tag aw way ne warlul na ko hajjana faw Yasin lile tax man madib jewalam ci batin di way cheikh bamba mbeur mi fi wutu Yasin borom tar boba moma jaral di talif di touru ngir lamu donu Yasin solatna rabb wokala nilamin layalna bamba mangi layo ci Yasin kulay jay tar na sam xel dem ci yonnen kitaru ba yalla yonni ko saru Yasin kulay jay tar na sam xel dem ci taha wa tahiru ak mutahhiru nyadi Yasin kulay jay tar na sam xel dem ci mahin kafar bakkar ya ko kale mo di Yasin kulay jay tar na sam xel dem ci hadi te gindi samaam ya reeron wan la Yasin kulay jay tar na sam xel dem ci nuru sirajullahi lampab gas ba Yasin kulay jay tar na sam xel dem ci mukhtar ke yalla ne mustafa mañu tan Yasin kulay jay tar na sam xel dem ci Yasin imamul mursalin kilad Yasin muhammadu moy turam wañu sante bayam wa ahmadu mbate hamidu mbate Yasin te ahmadu modi rahmatuna ci batin te hamidu modi ni'matuna fa Yasin turam ya muhammad dañu lambo ci maana limab xetam wi ci xewal fa Yasin turam yile mat na ñaar témèr wa ihda yeral madala ilul khairat Yasin bari turda na tektal mbeur ci maana tammi mbeur ken tegalew ko ti Yasin nit ak jinne ak malaika ñep paramon te yawma alastu jebuluna ko Yasin juddom bu rafet ba ko kay ngeen ji Hashim amul ci arab quraish qamna Yasin de yaram do mi yaram do mi yaram satu makka ak madina du masu Yasin nde mamam ya ki dom ya sato quraishin kata arab tar balan taro ni Yasin su ngeen deglo malim tay mam Yasin ta wax len tar ba ken du fu mel ni Yasin muhammadu yari abdullah hashim wa abdu manaf don limi yer fa Yasin dada labbayka na labbayka jahra ci ndigal mam je eskey moma Yasin qusayun ak kilabun yar imamam pomurrat seni tara nga melni Yasin wa ka'bun ak lu ayun tek ci ghalib ñangay taro ci taru taru Yasin wa fihrun tek ci malik tek ci nadr ñangay safi jant ngir ci ñeeri Yasin kinanata ak qusaymata yar imamam
ñilé di wér yu da wéralo fa yasin wa mudrikatun wa ilyasun wa mudrun.